leen jëkk jot a xam ci moom ak as néew boole koog sunu yéene yooyee moo di nit ku jafe la, nit ku am jom la, nit ku ñàkk sikk la, nit ku ñàkk kañaan la. waaye sëñ bi nit ku ñàkk sikkangoo gi, nit ku am jomangoo gi, nit ku am fullaangoo gi, nit ku am yarangoo gi, nit ku mën a yarengoo gi. ndax amul benn koo xam ne kii dana topp sëñ Abdou nga séen ko fenn muy taxawaalu wala muy am lu muy bëgg wala lu muy bañ wala dara mboolem lu mu amee sëñ Abdou rek doy na ko. ndax luy jëriñu tey ak ëllëg rek mi ngi ci biiram. fii mu ne fii ngeen toog di wax ak man xaw ma lu ma leen di wax ndax sama mag dikk na maa ngi ci maa ngi ci 27 laa woon. maa ngi ci juróom-ñeent fukki at ak ñeent ci ren. sama lal bii Mbàkke boo dikkee fekk ma fi bu déwee ne jéem yàlla dogal na ko bu ku dikki fekk ma sama lal bii ma toog fi waaye awma lu may soxla fenn sëñ Abdou yar nanu yar goo xam ne gi awma lu may soxla woo fenn wutiwuma fenn dara laajuma kenn dara du taalibe yi du sëriñ du kenn la ma nu jàngalan rek doy na man la ma nu jàngalan rek doy na du jeex sax waaw waaye sëñ Abdou ku mënee su laa wax daal meloom dëgg noonu mel daal mënee su la koo wax loo ko xam rek mënee su la ko wax